nga dem taxaw jàkkaarloog suñu borom mu seet la nga doon daj ngir sa askan mu ne na jàll loolu man gëm naa ko. julli baax na koor baax na aji màkka baax na waaye sonn ngir sa askan gëm naa ni amul lu ko gën a noble moo tax gars yi ñoom affaire politicien la ñuy def politique gu ñu de ñun nag dañuy politique te nit ñi dinañu xam lan mooy suñu différence. ci cadre boobu jamono jii ñu toll Bassirou Diomaye Faye nekkoon président de la république moo gën téeméeri junni yoon ci réew mi Ousmane Sonko nekk président de la république ku bëgg a noppalu ci àdduna mbindeef bu ne lu ko yàlla may nangul ko boo ko defee rek sa xol féex te yàlla da lay dollil yow kon son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de tous les sénégalais mooy président bi décidé tey ci Sénégal ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko mu exécuter son programme. bu ngeen seetloo bu baax ñiy wax yëpp nag ñaar ba ñetti catégorie la xam ngeen peut-être première catégorie bi mooy ñan mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni war nañoo mën a dellu si nguur gi nu mu gën a gaawee te pour ñoom pour ñu mën a dellu si nguur gi nu mu gën a gaawee fokk rek ñu fexe ba Sonko jóge fi comme ça ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye ñoom daal jàpp nañ tant que Sonko ngi frenkulaay fi mu frenkulaay rek mbir mi du demee noonu. ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk ñoom mooy pouvoir bi ñu leen joxoon jox leen ko pour ñu liggéey réew mi ñoom ñu toog di ci noos soo waxee ñu naan ku aaye wal sa moom xaw ma yu mel ne noonu jàpp nañ ni ñun ñoo leen yàqal seen aaye moo tax en bi ñuy dund ñoom en bi jëmale ko ci ñun du fi jóge ñetteelu catégorie bi mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ni am na ñu bëgg ci réew mi te jàpp nañ ni bu ñu demoon ba wéet ak président Diomaye dina gaaw waaye tant que Sonko ngi fi dina xaw a jafe ñooñu nag xam ngeen fu ñu juume wallaahi dañu xamul son excellence ay bu ñu xamoon son excellence dañu xam ni man maay seen jàmm man son excellence le président Bassirou Diomaye du ñeexum ñebbe de ay suñ ko xamoon dinañu toog di ñaan bés bu ne yàlla na fi Sonko yàgg waaye di dellu sant yàlla tey ñi ngi nii yor gouvernement tey ñi ngi nii yor ay député ndax tey ñu ngi nii am ay ministre yoon bi métti woon na lool ngeen am ci nag taxawaay boo xam ne dinaa ci dellu si waaye nañu ànd ak déglu rek yi ñuy def ni yëpp di lappi-lappi waaw dund bi seer na ñii defuñu li ñaari weer dund bi ñoom ñoo ko seeral de ñoo seeral dund bi sàcc xaalisu réew mi jaxase mbir yëpp xam nga ñoom suñu muusoon sax dañuy dem làqatu ba ci kanam ndax boo sàccee ñëpp daw ne wupp sàccee nga dugg ci benn ruq gaa yi romb gisuñu la waroo gaaw a génn de da nga war a toog foofu ba affaire yi dal ba guddi ba mu lëndëm nga yot ndànk waaye yow gaa yi demaguñu sax nga génn naan wooy waaye dina saf si ñoom dina saf sap man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man mën naa ko baale naa ko musuñoo wax ni baale nañu ko sàcc alal réew mi est-ce que ku sàcc alal réew mi bokk na ci baale bi sooy baale da ngay baale li nga moom dërëmu réew mi moomu ma ko président Bassirou Diomaye Faye moomu ko kenn ci yéen moomu ko kon mu see bokk te suñu discours yëpp mun nañ ko génne dama ne gars yi bi ñu jëlee réew mi ak léegi li ñu gis doy na waar de jarul lappi jarul yooxu ñun duñu complot duñu créer kenn dossier dañuy faxasu leer nañ ne justice mi ngi nii wax leen lu ci yoon wax dafa la ñu jëm est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit loolu muy xeex nga faagaakal ko dóor ko balu fital mu dee est-ce que loolu bokk na ci baale bi mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu kon ma dalal xelu ñëpp ni lañ ca war a def dinañ ko def jarul yàkkamti jarul parax-paraxe ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou daal di leen def li ñu leen di def ñu bàyyi leen nga rey nit keneen ki nga disparaître loo ko dem ba ci géej ga sànni koor ba ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu kon musuñu leen wax ni ca la bokk te du ci bokk jàpp nit parce que da doon manifester au lieu nga dem jaarale ko yoon su dee daf ko war rek waaye nga dugal ko ci commissariat di ko torturer est-ce que loolu bokk na ci baale bi musuñu koo wax kenn dama ne dem recruter ay nervi ndax fàttewuñu nervi yi de dem recruter ay nervi jox leen ay ngandaay ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey est-ce que bokk na ci baale bi musuñu koo wax kenn kon dama bëgg nit ñi ànd ak tey ak dal état dafa am nu muy doxee te ñun politique boolewuñu ak état de ñun dañoo xam état yéen ñëpp dégg ngeen samay discours yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp man journaliste laa rek liberté de la presse mun naa xëy bind lu ma neex loolu jeex na ci réew mi article 13 xaw ma article 14 wax na lan la ñu tere journaliste xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam Sonko ko dàq dafa doon xeex rebelle yi moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan su Sonko defee naka su dul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse président de la république sax amul liberté boobu au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit bu dee am nañu fit la ñu bindoon nañ ko bindaat
l'impôt bi ñuy wax mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné diw dafa sàcc diw rapport bi épinglé la ko yow ñu jox la say employé yi liggéey ci yow nga leen di fay seen salaire daat ciy dagg ne leen lii impôt la dama ko war a yóbbu ci keesu état ba pare damm impôt bi sa poos lekk ko loolu détournement deniers publics la waaye yemoo ci loolu am nga ñàkk jom bu toll ñëw nag ne waaw man maa sàcc waaye nag kenn du ci wax nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat ne nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat loolu dina jeex ci réew mi nee nañu nag am na opposition Sénégal lu baax la man dama bëgg mu am opposition bu am doole opposition boo xam ne day ñëw di contredire mais teg ko ci xam-xam teg ko ci ay chiffres ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu te kenn du leen faagagal ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp bu dee njub ñoo leen ko ëpp bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp kon mënuñu wax ba jaaxal ñu ñun dañoo bëgg opposition boobu am waaye suñu moytul opposition du gaaw am de xam ngeen ndax lan seetlu leen opposition Sénégal bi xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko loolu mooy opposition Sénégal moo tax ma ne opposition du gaaw a am ndax Alaaji Bassirou Diomaye Serigne Goundou ak Ousmane Sonko nit bi mun a dox ba féewale leen ki ko war a jur ak ki koy jur ju doogul moo tax ñu war a dem noppalu ji wallaahi bu ñu xamoon dinañ dem toogi seetlu leen ko bu baax ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag loolu mooy dagg xolu gaa yi Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko moom la ñuy bañ a dégg ba nee nañu tapis rouge bi morceau bi rek tapis rouge bi bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu ak maay dox ci tapis rouge danaa ci doxa fa mu neex ma ñoom li ñu yàq ci 12 ans moom la ñu bëgg a wëlbatiku gëmloo Sénégalais ñun ci ñaari weer lañ ko waroon defar est-ce que loolu xel nangu na ko donte nag dinañu régler de bu soobee yàlla fii la fan yu néew probablement semaine bii sax dinañu wax Sénégalais yi mesures yi ñu jël pour wàññi dund gi dinañu defar de lay doxal Sénégal ci juróomi at yi di ñëw ñu ngi ci liggéey boobu te demuñu jéggaani ko ci biti de doomi réew mi ñoo koy defar ba mu mat sëkk donc ñi ngi togg document bi ñuy wax Sénégal vision 2050 nga xam ne day leer nañ ñu xam chaque jour chaque semaine chaque mois fañ jëm fa ñu jëm xam nañ ko de la ñeneen ñi def ba développé dinañ def lu ko raw ba romb leen ñun ñu boole kook nag continuer di gëstu ndax suñu tekk-tekkaaral bi bu ñu jàpp ni faiblesse la de ñoo ngi gëstu semaine bii rek lancé nañu ay audit plus de 60 structures yi audité yi nga xam ne jotoon nañ ko def te mu nekk ci Cour des comptes nekk ci IGE nekk ci leen ak leen nañ ko génne teg ko ci table justice mais justice bu ñu defar bu ñu bale ba noppi ndax xam nañ li fi xewoon ci justice bi buñ ko balee ba mu set jël les vrais magistrats ñi nga xam ne jub nañu buñ leen tegee ba pare la ñu war a def yëpp dinañ ko def ci ñi luubaloon alalu réew mi man mii looy daj nañ ko pour ma bañ a nekk candidat fañ ko jaarale woon ñoom ma wax benn ministre ne rapport épinglé na ko wax na léegi lii ñu ne loolu amut dem ministère des finances daa di nëbb rapport bi suñ ma convoqué tribunal daa di baare yoon bi dóor toj samay oto pour ma bañ a egg tribunal ñu corrompre ay magistrats cour d'appel ba cour suprême conseil constitutionnel président Badio lu kenn mësul gis ne moom mooy dem décision de justice toogul ñu andil ko pour Sonko bañ a nekk candidat waaye yàlla ay mbiram tey rapport bi ñu doon nëbb ma nga sama kaw table rapport ba ma nga sama kaw table moo tax yàlla rek a mën te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def ndax seen fen boobu ñu doon fen tax na ay nit dee fi tax na ay nit dem fi kaso tax na ay nit ñu gaañ ko te bañ koy def ñoom ñëpp xam nañu dañuy fen ngeen jégal ma ci kàddu gi keroog bu ñu demee commissariat dégg naa policiers yi grenade bi benn grenade lañu jël xaaj ko ñeent jël ci benn sànni leen rek ñoom ñëpp a soj kon attanuñu ko bu le gaa yi jàmbaar ngeen de non du ngeen moromu gaa yi xam leen ni ñi ngeen fal mat nañ lañ leen di doyee gis-gis bi leer na yéene bi dëgër na loxo yi set na àndi leen ak ñun ñu defar réew mi soppi réew mi ba faaw te bu soobee yàlla bu ñu jaaree fi ñu war a jaar néew ma la 25 ans néew ma la 50 ans kenn ku ne ci yéen wala doomam wala sëtam mën na nekk président de la république ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah